naka ngay fétalé sa koor ci wàññeeku ak lu baaxul, naka ngay dugalee kontaan ci xolu ñu ñàkk ñi ngir ñu kontaan comme ni ngay kontaanee ci korite. Settantelal waxu Ibn Abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne murum koor dafay fetal ki woor ci ay caaxaan ak wax yu bon, waaye tamit dafay nekk ñam ngir miskiini. Murum koor dafay war ci bépp jullit ci boppam ak képp ku mu téye dépensam comme soxnaam wala ay doomam. Bu nekkee am na dépensam ak dépensu njabootam ci benn bés, duñu chartanteel mu am nangam ci alal. Li muy génnee ci murum koor mooy lu tolloog 2 kilo ak 200 gram ci pepp ba nit ñi di dundee, lu mel ni tàndarma wala ceeb wala ñebbe. Ibnu Omar radiyallahu anhuma mu ne yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam faratal na murum koor ci 2 kilo ak 200 gram ci tàndarma wala beneen xeetu pepp ci jaam, ci gor, ci góor, ci jigéen, ci ku ndaw, ci ku mag, ci jullit ñi. Digal nañ tamit ñu daal di koy génnee lu njëkk ñuy julli ji dafay war ci timisu bés bu mujj ci koor gi. Le gën mooy ñu génnee ko bala julli, waaye dara nekkul ci ñu génnee ko ci benn fan wala 2 fan bala korite. Ngir weer ci jullit dafay toll ci 2 fukk ak 6 wala ci fanweeri fan. Du dagal ñu daal di koy génnee ci gannaaw julli bi, waaye képp ku ko génneewul ci avant julli ji kooku def na bakkaar. Lu dul mu am ngant dana war ci moom mu daal di koy fay na jullit bi gaaw génnee murum koor ci teeyu bakkanam séntu ci payoorub yàlla. Yàlla mu ne ee yéen ñiy gëm dépensé leen ci liñ leen jox, lu njëkk bés di leen dikkal boo xamante ne jënd ak njaay amu fa, xarit amu fa, ramb amu fa, waaye ñaweet di yàlla ñoom ñooy toonkat yi.